ñu santé yalla jullu ci sang sang yi di sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dañuy gëreum suñuy ñaari wajur di sant bu baaxa baax biñu yalla maye ñu fekke wat ko ndax togon nañ fi te togat fi kon alhamdullilah rabbil alamin di wax assalamu alaykum tamba kunda ak liko wër di wax assalamu alaykum sama invité ñi ma bokal plateau bi di nuyu wa tamba kunda ak liko wër di nuyu sama équipe technique nak ba paré di daldi génn nak daldi nuyu dépo nuyu fi nga xamantene fofu la weli nekké ñuko naan weli TV tay nak daño démarré wat suñu émission muy debogalé nak defena internet weli TV min nañ ko xam nañ ko waye nak buñ ci paré dañuy daldi xous nuyu kilifa diiné nuyu kilifa aada yi di nuyu ñu ci hôpital yi ñi nga xamantene ñu ngi teud ci biir hôpital yalla na yalla fëgg seen bop bañ dalu seen njabot di dem ñi ba ci prison yi di nuyu ñi ci prison yi di ñaan yalla la leen fa duggal yalla na leen fa suñu borom génné wat buñ défar luñ fa délo di nuyu nak bép waaso bu nek ci Tambacounda ndax Tambacounda dama né ay etné fi dajé muy bambara muy soninké muy lakkat bi peulbek olof bi ñepp nak ño bokk menn mam ba ci sama mbokk chrétien yi kon nak ñu ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sen émission na commencé nak ñi koy wax debbo gall ci biir weli TV bala ma ci gëna xuss nak duma ci sori damay bayyi sama invité nak ñu daldi nuyo ma dalal leen jamm ci biir weli TV ndax tay émission bi day ala dawmi ndax li tax mu ala dawmi moy dama am sama yaay yo xam tene ni daño tok ci plateau bi rawati nak ma tok jigen ni nga xamne ñoy jigen ñu mën goor te ku wax jigen ni jambar do len ci genné muku mako commencé nak ci sama chamagn tay nak ma tal ki nga xamantene moy madame la maire machallah ñukoy wax ba Oumou Diallo bala mo nuyo nak damay daldi wax ci mom ba pare rek xamne mama ba Oumou Diallo lañ koy wax mu doona jigen bo xamantene machallah di vice présidente nak fef di ak concef aussi ak cosef aussi di première adjointe maire bu Tambacounda koku nak moy mama ba Oumou Diallo dama koy baye nak mu présenter bop sant yalla bu baax baax sama ñaari waji di ñu bu baax waaw yi di len féliciter merci ndax vraiment li créer fi télévision bi nek na lo xamne soxla nañ ko Tambacounda merci et gis nañ ne ci communication bi mel ni ñu def ay jéego ñu koy ñaanal vraiment mu gënu nek ci kanam mo leen di dem bokku kanam ku nek tok sa kër di ko sétan allahumma amin ya boy vraiment ma ngi lay remercier ndoumbé comme ni ko waxé rek ma ngi fi nek ci kurelu jigéen ni muy fass muy cosef muy yeneen kurel bokku aussi nek chargé de projet nek comité consultatif des femmes muy sasser waye nek premier adjoint ndax ñaari loxo moy tak tuddé ñaari loxo moy tap ko seuf donc nak motax parité bi may nañu tay ñu mëna occuper place bobu ci biir collectivité territoriale machallah jërëjëf ya boy kontaan naa ko ku mooy maman ba Oumou Diallo machallah di ko wax tam ne ko félicitation ndax xam nga topp ci gannaaw maire bi ci jigéen machallah suñu ndam la bu ma fa jógee nag damay daal di dem jàkkaarloo kiñ naan xale boo gis muy raam bëgg naa doon mag te bëgg nañoo doon suñu mag ñi nga xamante ne ay leader lañ machallah muy Fatou Cheikh Ndiaye Fatou maa ngi lay nuyu moom nga xamante ne étudiante la sortante ci école bi nga xamante ne nii moos foofa la jàmbar yi di génnee ci manum agriculture ak lépp luy jëm ci entrepreneuriat Fatou maa ngi lay nuyu dalal ak jàmm ci weli TV. Parce que tamit nekk xale tamit taxu te ñaari yokk. Dañu xoolee suñuy yaay
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Jerejef. Merci beaucoup contane kon nak présentation ba ni nonou suma fu djegé nak adama nan 10 dal jadd nak sama ndé dior ku wax ndé dior nak dal di xamné tay yorna fi ay dame de fer yo xamné machallah duma len ragala présenter ki ma togal tay nak dafa don ko xamné kenn la ci man du ñaar ndax moy sama directrice Weli TV koku lañuy wax Fatou Diakhaté madame Fadiga mom mi nga xamné journaliste la ba paré nak nek nak directrice générale Weli TV fi ci Tambacounda directrice ma ngi lay wax dal la jamm ci bir dembo galé Je suis très heureux de vous parler. À part le journalisme que j'ai étudié, bien sûr, pendant environ 4 ans, après mes expériences professionnelles du monde du journalisme, depuis plus de 10 ans, mis à part en tout cas le journalisme, tout ce que je sais sur l'entrepreneuriat, sur le fonctionnement de l'entreprise, sur comment gérer une équipe, Kon dama ci fier dalal ko sama plateau muy mama adja madame diallo mi nga xamne ñu koy wax adjaratu ba responsable bi nga xamantene moy endafam action bu tamba présenter aussi GIE nafore bu tamba kunda membre aussi bu CCF bu tamba kunda koku moy mama adjaratu ba madame diallo ma ngi lay wax dalal ci bir debbo galé assalamu alaykum assalamu alaykum
assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Machallah ma ngi nuyu yeen ñepp ñepp ci fi teew ci la santam di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di ci am contacté bokkal sama chérie bi ba am jàmm mu nekk def na surtout ñu nekk femme bi leer mo xamne vraiment mu def ci Tamba kenn mu ko dedet nat di bokkal plateau bi Fatou Ndiaye. Dama contente ci présentation parce que dafa am déjà lu mu wone loo xam ne moom la ñu war a débat ci plateau bi. Di am contente bu baax di toog ak sama doom ma fi chéri. Madame Fadiga vraiment machallah di contente spécialement ci yow nag parce que tey c' est une fierté pour moi de te retrouver vraiment sur ce plateau. Donc di ne man madame Diallo Diallo Touba ñu xamee ma responsable di kii énergie de section Tamba di liggéey ci wàllu protection ak éducation des enfants ma nekk présidente JUET Fam Nafoor di gunge jigéen ñu bëri ak ay xale jigéen ngir Tambacounda vraiment tey di nuyu au passage vraiment sen directeur général Mamadou Boy Diallo donc vraiment dañ koy bàyyi ak yàlla sama rek sama xel vraiment donc ñu wane vraiment contenté ci initiative bi ñu def ba teg lu mel ni bi Tamba lii c' est un bijou comme may Tamba la un bijou boo xam ne franchement jarul sax yóbbaat ci tëbbi ndax sax rek sama bopp parce que ñu fi nekk de équipe jeune la ba pare ñu engagé ñu am volonté donc ku directé vraiment contenté vraiment nuyu population Tamba Kouda di félicité waat vraiment élection yi ñu génn à travers madame la maire parce que vraiment wane nañu gunge nañu jigéen yi ba jigéen yi posé tey ñu am parité bi vraiment mention spéciale merci. Kontaan naa maman Adja kon nag samay invité ñu ngi nii tey macha allah ñii laa dalal tey ci sama plateau Debbo Galle ñu ne Debbo Galle nag mooy jigéen ci biir kër gi ci pël bi olof bi ne ko jigéen ci biir kër waaye dinaa uti bu bambara bi yokk ko ci nag macha allah ñu xam ne Debbo Galle daf fi nekk Weli TV itam daf fee toog pour askanu Tamba ak li ko wër kon nag suñu waxtaan dañ koy commencé waaye li ñu koy commencé tey nag mooy dañuy wax nag ci femme entrepreneuriat yi ndax 8 mars lañ jëm te ku xam ne 8 mars dañ ne bisub jigéen waaye dama ne man pour man chaque jour bisub jigéen la ndax saa soo xëyee jigéen ñaa ngi ci marché yi ñu ngi ci tool yi ñu ngi ci école yi ñu ngi ci bureau yi te loolu yëpp dinañ ci dugg nag ndax gëm naa ne yomb teg ci yaay nampal yaay ëmb yaay imbi kon nag tey dañuy dugg ak sama yaay ki nga xam ne moom du ma koy dalal damay kontaan bu may wax ci moom du ma nangoo noppi muy mama ba umu Diallo madame le maire maa ngi lay daal di jox kaddu gi di la ne nag dañoo bëgg tey nga waxal ñu tuuti rek ci jigéen ñi tey nu ñu war a gën a mën a taxawee ci entrepreneuriat bi muy ci liggéey bi nga xam ne dañ koo war a gëm dem ba ci formation professionnelle bi ba xam ne dañuy bokk ci ñi bokk di développer dëkk bi te bañ a xaarati rek ne lu ma góor joxul mbaa ñaanuma ko du ma ko am. Merci maa ngi jaajëfal ñëpp vraiment ci commencé d' abord ci li nga wax di sant yàlla bu baax a baax ñu ngi toogee ñaari at fekkee ñu 8 mars te yàlla may ne ñuy toog di wax 8 mars vraiment ñu ngi ñaan yàlla bas bi ba tey na ko yàlla wàññi na dem complètement ba jigéen ñi mën a continuer seen activité. Amin amin amin. Li nga wax mu bugg a dugg tuuti si 8 mars. Parce que 8 mars boo gisee ñu jagleel ko jigéen yi. dafa am ay jigéen yi nga xam ne ñu ngi woon États-Unis. Donc ju doon liggéey si usine. Mais bu ñu commencé ci suba ba ngoon duñ leen may sax heure bi nga xam ne sax dañuy nampal seen doom yi. Bu arrêté rek ñu dàq la définitivement. Jigéen yooyu ñoom ñoo booloo def marche. Dem ba Nations Unies pour wane leen. Ñoom ban condition la ñuy liggéeyee si usine bi. Buñ ko waxee ba Nations Unies xam ko. Ci la ñu jagleel 8 mars pour les femmes. macha allah donc jigéen yooyu. commencé wul Sénégal rek commencé jigéen yi. dañoo yàgg liggéey dañoo yàgg xeex. macha allah donc bu ñu eggee tey ba ñuy wax 8 mars il faut que ñu seet histoire. lan moo indi 8 mars si biir àdduna. donc jigéen. comme ni ñu ko waxee liggéey moo ko war. parce que boo seetee kër. jigéen a ko yore ndumbe boo nekkee si kër léegi. sa doom bu ñëwee. doo gis benn xale. muy naan papa aw ma kay
papa aw ma dal papa aw ma li deug la xalé dal bu ñëw yaay aw ma li rek deug la yaay aw ma li duñu laaj dara sen papa donc ci ngay xamné jigen lan moy place am ci biir société deug la lool mo tax jigen wara taxaw pour liggéey ni ko waxé entrepreneuriat bi aussi xam nga boy job il faut que nga xam lu lay yëkëti surtout liggéey bokoy commencé bu xéet dara donte jaay tiaf la rek commencé ci lool mais bo ci farlu nga def ci sérieux xam no wara doxé ci tiaf bi mom moy continuer comme niñ koy wax rek borom boutique bag bo gis boutique la mo nek ci xel deug la donc jigéen yi aussi tambal ci entrepreneuriat bi buñu commencé comme ñom adja mu defal di def transformation ba tay ci sri am usine ñom ñu leen di commander États-Unis ak yoy ko nga xamné jigéen warul tok jigéen liggéey moko war ndax mu ngi taxawé pour Masha Allah, amna solo leral bi amna solo lu bari tay defé na suñu mbokk internet wéli tv buñ ko déggé dinañ ci am luñ ci jàngaté buma fa joggé nak question bi day ñëwaat rek dalat ci kaw Fatou mom dina ci gëna mëna wax bu baax dégg nga lima posé sama yaay kon day ñëwaat ci yow rek question bobu la bëgg ñu def ko tour de table ba faré Masha Allah, amna solo Masha Allah. Leg li ñuy wax rek neena ñe xalé bu loxom sété mu mëna bokk ak magam. Kon nak Masha Allah, damay tourné rek directrice ba tay dama la koy jox ndax yow mom kuy wax entrepreneuriat di wax création emploi, yaakaarna di nga am lo ci mëna xam. Ñun tam ñu ngi nuyu suñu de passage suñu PDG général ndax koku sétanul ben jeunesse ngay naan ngelaw ci mbéd mi Boy Diallo. Ay ci directrice question bi day ñëw ci yow effectivement je pense que ñun dañuy déjà du monde entrepreneuriat la ñek di évoluer parce que so bindu gis sa papa comme je m'arrive nek oublié déjà entrepreneur parce que depuis plus de 30 ans il est d'ailleurs donc oublié ak liam yar ci jawata dama bindu ci entrepreneuriat déjà même bu fekkene am nga yaay fonctionnaire ci côté bi mais tu es plus entrepreneur que autre chose parce que moi je me dis que toutes les femmes sont des entrepreneurs dafa am ñoo xamantene am nañu aide bi am ñoo xamne am nañ savoir de pour départ am ñoo xamne xam nañ méthode bi ak ñu mëna démé am ñoo xamantene elles sont dans l'ignorance
kenn ku leen mëna guidé pour que ñu mëna entreprendre. C'est vrai. Donc côté pour yooyu ñoo am, mais sinon la femme day nekk entrepreneur parce que jigéen bu ne boo toogee sa dër yaa ngi toog. Jéem a xool booy jënd booy jaayaat booy teg looy teg. Loolu la ñu fekk suñu yaay di ko def. C' est vrai. Uniquement pour dimbali seen njaboot comme dèjà ñoom ñu ngi entreprendre. Xaaruñu. Après léegi ñu mbay on est au 21e siècle instant bi. Jigéen bi fi toog. Nan da ngay xaar góor. Wala jigéen bu fi toog nan da ngay xaar ko yor. Yaa ngi ci erreur bu rëy. Wallaay dëgg la. Góor ñi bëgg nañ mais mënuñu. Wallaay dëgg la. La vie devient de plus en plus chère. C' est vrai. Les choses deviennent de plus en plus compliquées. Nos enfants deviennent de plus en plus éveillés. Dañuy am lu bëri lu ñuy soxla. Ñun bañu amee ay 2 ans 4 ans 5 ans yi ñu doon xalaat. Bokkul ak xale yi léegi lu ñuy xalaat. Waaw loolu am na. Ñun dañ doon yor suñuy kuddu ci waat ay cin ñu daw di fa ci nekk. Xale yi defatuñ ko. Ma petite fille là. Technologie bi. Waaw. Jël téléphone de phone. Ñoom ñëpp. Ne la jàppal ma mikki. Waaw waaw. Génération boobu bu ñu màggee. Donc ñooñu mënuñu toog di xaar kenn di leen war a jàppale. Ça c' est vrai. Ça c' est vrai. Donc l' entrepreneuriat doit être loo xamante ne dañ ko war a jàpp dañu war a jàppale en tout cas. Valoriser ko. Valoriser ko bu baax a baax multiplier formation yi comme elle l' a dit. Jàngal leen technique yi nan la ñuy jaar nan lañ war a def. C' est vrai. Fan lañ war a jaaree. Parce que je me dis que. Tout le monde est capable de le faire. Ça c'est vrai. Parce que yàlla daf ñu jagleel ñun jigéen ñi loo xamante ne peut être du mën a jagleel ko góor ñi mais ñoo leen ko ëppale ci benn côté mooy xel bi. macha allah. Xel bi ak tamit sentiment yi. ñoom ñoo gën a mën a yërëm ñoom gën a mën a xalaat. njaboot góor ñi. je m' excuse nag bu fekkee yenn góor ñi dañ fi gis seen bopp mais jigéen. da ngaa wax dëgg. jigéen liñ ciy xale. wallaay dëgg nga wax. wax dëgg fa yàlla je me dis que car bi. wallaay dëgg la macha allah. sànq maa laa di. mooy wax sànq ci waxam. waaw. boo duggee ci kër bi doo laaj kenn man maa ngi fàttali sama yaay dafa ñu wax xanaa am leen bàyyi. wallaay dëgg la. yaay wallaay seen bopp xanaa am leen bàyyi. c' est comme ça kenn lu disait parce que. loolu lu ñu soxla moom la ñuy ñëw. wallaay macha allah. lu ñu soxla ci moom la ñuy daw ñëw. bien vrai que pas bi day débrouiller lu mu mën mais je sais pas mais dafa mel ni loolu lañ lay moñaale. loo soxla il faut nga daw laaj ko sa yaay. donc yaay jooju ngay laaj ñëw dal ci dëndam. laaj ko li nga soxla. moom mi nekk sa yaay soo ko amul pour jox la ko xam nga ne xolam jeex. wallaay dëgg la. donc su sañoon mën ko. wallaay. donc dèjà présent mu ngi lay jàngal yi mu yaa ngi koy jox loo xamante ne métti na ci xolam. sañoon mu def ko. wallaay kon am nga ne yaay jooju boo ko poussé tuuti jàngal ko tuuti lu ñuy entreprendre. day dem def ko. donc et nos femmes sont là elles sont braves. macha allah. elles sont très braves. boo génnee ci dëkk bi dem ci àll bi ci ngay xam ne nu mbay jigéen ñi mooy loolu. dëgg la. quand j' étais à Dakar je me rappelle 6h du matin. bis bi day fees dem que des femmes. wallaahi. femmes yi dem Thiaroy jaay jën. dugg ci biir bis bi di buuxante góor ñi. di xëccoo karaté yi. ñii di dem jàngi dem université. lay yow miy dem université war a dem jàngi da ngay gis ku war a jaay jën yor paanam. di xëccoo place nga am place bi da nga koy wax waaye da ngay wàcc jox ko ba mu toog. xoolal sa place man je l' ai fait en entreprise. ndax yërëm ko wàcc parce que su teelul dem du am jën. wallaay du jël du mu am lu mu dem jaay. ci njaboot bi donc je pensais ainsi. donc da ngay xalaat jigéen ñooñu ñëpp pour te dire que jigéen ñi sommeewuñu toogu ku leen jàppale ñu dem. c' est vrai. ku leen jàppale pousse leen tuuti rek ñu dem. wallaay dëgg la. parce que je vais m' arrêter là. macha allah wax nga lu am solo ndax li mu wax rek maman waxoon na ko ku ne yaay rek ku ne sa jaaxle ci yaay nga jëm ba boo màggee ba toog sa néegu sëy sax boo jaaxlee da nga naan yaay macha allah kon day ñëw nag ci ki nga xamante ne moom ku wax entrepreneuriat ci Tambacounda doo ko tëb mukk ndax boo ko jéggee xaw ma fooy jëm moom dina ci mën a développé muy maman Adja. ok jërëjëf Mbounde. soo ma interpellé ci thème entrepreneur féminin. ci gën a portable. mën naa wax sax entrepreneur en général. parce que man su ma jëlee sama exemple. bi ma nekkee xale man sama yaay day béy. sam papa enseignant terrain. mais bi ñu ñibbisee. ñu ñëw Kédougou. donc lan moo fi des suuf si rek. donc comme suuf si rek moo def sama yaay béykat bu mag la. xam nga lan la ñu doon def ay waar. ay waar la ñu doon jox. ñu fenn responsable. macha allah yow yaa moom waar yow yaa moom waar yow yaa moom waar. waar bi soo ko béyee ba mu jeex. nga defar ko suñu góobee. foofu la ñu jëlee ñu jënd leen fourniture. macha allah donc xam nga kon daf ñuy sas. waaw sas ñi ba pare tout le donc man su ma ñëwoon vacances rek. damay teg sama bagage. ma dem ci àll ci tool bi. seet samay xale ci góor ak jigéen ñu jàppale ma. ndeysa suñu paree rek. temps yooyu nag laay génn tuuti def loisir mais vacances yëpp ci tool yi laa koy def. suñu demee ba góob. xaalis boobu sama yaay jël jëndal ma fourniture jëndal ma rob ma def ma jàngiwaat. ndeysa donc man foofu laa commencé entrepreneur dañ maa sas. te ma am objectif ma am loo xam ne lii moo tax ma jóg. macha allah donc pour te dire que booy def entrepreneur féminin il faut nga entrepreneuriat il faut nga am loo xam ne.
dañ ko fas nga am benn objectif nga jóg nga ni lii dama ko bëgg a def te nga am volonté. Xam nga mun nga renforcer li jàngal ko lu nekk mais volonté kenn mun ko jàngal lu yaa koy cultiver sa bopp. D'accord. Donc soo amee volonté boobu nga am objectif nga gëm tamit sa bopp. Nga xam ne yow mun nga def lépp. Soo gëmul sa bopp nga xeeb sa bopp nga gis kee def yow defoo nga ne ah kee mun na def man munuma. Donc ñëpp a yem. D'accord. Ñëpp a yem. Soo seetee dañu ne nit ki boo ñëwee sur terre da ngay lutter pour vivre. C'est vrai. Loolu la ñuy nekk di def. On va lutter pour vivre et la lutte sera éternelle ba ñuy dee. Wallaay dëgg la. Parce que da ngay gis. Même xale bu tuuti suy naam day lutter pour naam. Da ngay gis même élève su nekkee ci école day lutter pour mu am. Nag bu baax. Ay bon nag bu ma ne am mauvaise nag pour réussir. Donc c' est une lutte qui est là. Entrepreneur soo koy def rek. Il faut nga am courage nga am force nga am stratégie. Pour te dire que tey. Famille bëri ñu ngi ci. Mais man lu may seetlu dafa am ñoo xam ne dañuy xeeb. Booy def entrepreneur booy def dara xam nga da ngay ut benn yëngu-yëngu boo xam ne. Ci ngay nekk benn juróom loo xam ne mu yokkal. Donc yëngu-yëngu booy mun a def bu ko xeeb. Dëgg la. Même soo commencé par tuuti. Nga dem ci kaw moo gën. Am na benn jour dama déglu directeur Sédiment. Waaw. mu wax wax bu am solo. Mu ne moom mi ngi commencé ci 120 poussées. Ba tey. macha allah mu leen njëkk a xam. ma jël exemple fii ci kër gi exemple ma gën a jege. Seen directeur. ndeysaan. bi muy commencé. yéen ko gis nañu. ak mu def ak emploi yu mu créé. ak mu formé. tey ba ñooñu ñuy formé waat ñeneen ba ñooñu tey am seen liggéey. donc genre yi da ngay am say objectif say jéego yooyu teg. da nga koy jaar par étape. étape bu nekk am na moment. boo jàllee foofu jàll nga nga continuer. dëgg la. man pour man doo gestu da ngay continuer. dëgg la. nga tax a jóg nga def loolu. macha allah. donc tey suñuy wax y' a des entrepreneurs yu fi nekk. boo xoolee par exemple. bu ma demee ci jardin bi fële. gouvernement bi damay content. ba maa ngi jël tuuti ci sa kii. daal ci seen activité. dama ci content parce que dama gis ñoo xam ne dama bokkoon ak ñoom. may ànd ak ñoom. ma gis ñu toog amuñu benn activité. waaw dañu nekk nii sans activité. bu demee foofu tey dama gis ñoom itay ñu émergé. macha allah. ma gis leen tey suñu xëyee dañuy dem. witti. dem jaay ñoom indi def ci seen kër. ndeysaan sànq kii mu ngi ne boo demee ci kër. yaay indi yaay jëndi loolu ngay mais est ce que am na benn seetlu boo xam ne. da ngay dugg ci kër sa jëkkër jox la dépense 1000F. nga dem nga dugg nga ñëw mais su ubbee ndab bi añu 2500 la koy fay. wallaay dëgg la. c' est parce que kër dañuy jàppalante. dañuy jàppalante. gis nga fii président wala borom kër bu muus. da ngay jàppale sa jabar nga gunge sa jabar. nga may ko liberté mu liggéey. parce que si liggéey rek dina contribuer ci charge ci kër. c' est vrai. te bu contribuer ci charge kër gi. kër gi dina am jàmm. il y aura pas de violence. ah pour dire ay fichiers merde. déedéet parce que tout est nickel. waaw day baax. donc pour te dire que rek am na lu bëri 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 loo xam ne war nañ ko def ci entrepreneuriat. pour vraiment jigéen ñi mun a dem. jigéen yaa ngi dem de di am ay initiative mais accompagnement bi. moo des. accompagnement bi dafa des. pour gunge jigéen ñi tuuti rek. dañuy dem. incha allah. tey dama kontaan su ma gisee tey ma fii naa. avec tuuti bu entreprendre yenn yi. di def ay yenn jéego damay kontaan. parce que man ku ma xam ci accompagner xale laa kii. ça c' est vrai. tey mun naa wax ci kii bi ngir accompagner nañ 480. macha allah macha allah. donc 208 fii. vraiment accompagné nañu ci. macha allah macha allah. donc tey maa ngi gis ñooñu. ñu ngi amélioré seen condition de vie ñu demal seen bopp. te maa ngi fierté bu ma gën a am tey. nga gisee ci plat bi. parce que démb ma rappelé. nga doon formé. donc c' est pour dire que yow da nga gëm sa bopp. dëgg la. da nga am volonté. te bëgg na li ngay def. dëgg la. nga def ko. ba tey yaa ngi di topp nga bopp. jërëjëf. aujourd' hui c' est une fierté pour moi. waaw dama ne plat bi même su yemoon fii. macha allah. gis naa. saxal sedd na. gis na liggéey boo def. soo gisee résultat rek. da ngay kontaan. loolu laay wax. man il faut toujours montrer des résultats. surtout. parce que da ngay wane résultat yi. léegi c' est des modèles. ñeneen dañuy ñëw appuyé ci modèle boobu. ça c' est vrai. ça c' est vrai. jaan la yow sa jaar-jaar. yan difficulté nga am. yan pexe nga teg ba nga egg fi nga egg fi. donc loolu c' est des leçons. dëgg la ñu jaar ci yow. jàng ci yow mel ni benn école boo xam ne. dëgg la dañ koy jàng. macha allah. donc tey vraiment kenn ku ci kontaan.
Masha Allah. Man ma gëna contane tay té ku xol tay ji sa ba émission xamné tay émotion xawna ma japp ndax dama tog ak ñinga xamné leader lañ ci man tek ci ma bok seen jaar jaar niñ ko waxé duma ko wéddi preuve à l'appui ndax Touba preuve la xam té signature rek kay wone né ya waxon limuy wax day dëgg tay daf ko def ba ma ngi entrepreneuriat bo xamné man si sama bop ma ngi gérer jangal na ma ba may jangal yenen élève ba am sama entreprise bop sama GIE bop muy les femmes fortes entreprise bi restauration hôtellerie bi di la rose kon tay ji limu wax da bakoy deugal gëm sa bop mo am solo kon na jigen ñi gëmat sen bop jeunesse bi xalé yi jigen yi xalé yi goor yi nañ gëm suñu bop ndax ku gëm sa bop rek dem dedet kërëm ba may jangal nan teyel yaak defé ko ni tay mu gis ma fi ma tok kon contane na waye dañ nan jërëjëf ndax ku waxul jërëjëf do ko wax keneen kon nak dañ nan yentam suñu goor yeen lañ am ku ci melni Boy Diallo jappalé len jigen ñi pouce mu tak ñu dem ci publicité del wat ci plateau bi ICETA, Institut supérieur des études technologiques appliquées, leader dans la formation professionnelle à Tambacounda et à Kédougou, est aujourd'hui une fierté nationale. ICETA, une école de formation professionnelle et de qualité reconnue par l'État du Sénégal. Alors, à vous les jeunes du Sénégal, ICETA, la meilleure des écoles de formation professionnelle du Sénégal, vous offre des formations de qualité dans les filières suivantes. Agriculture, production animale, informatique, audiovisuel. Vous qui voulez être de grands journalistes renommés au niveau national et international, choisissez ICETA, l'école de formation professionnelle agréée par l'État du Sénégal dans cette filière. Population du Sénégal oriental, vous n'avez plus besoin de parcourir des kilomètres ou d'aller plus loin pour une formation professionnelle de qualité. ICETA, une école de formation professionnelle et de qualité ouverte à l'international avec des bourses étrangères pour ses meilleurs étudiants. Adresse au quartier dépôt à Tambacounda, Lawol Tamba, à Kédougou. Et pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 703 23 01 ou le 33 981 22 20 ou le 33 985 12 94. ICETA, l'école de formation professionnelle de qualité est encore plus proche de vous. Avec ICETA, vos rêves deviennent une réalité. Alhamdulillah rabbil alamin gannaaw bañ démé publicité ba délsé wat nak dañuy ñëwaat ci suñu plateau nak ma sha Allah néna len plateau bi tay dafa ala dawmi débbo galé jaar na fu ba tayé wayé bu tay bi mom mo gëna neex ci man ndax ma sha Allah dañ dañuy jup ci wiw marché bi rawati nañuy wax ci entrepreneuriat bi ma am fi yaay am fi ko xamantene jeune la ma sha Allah am fi directrice am fi adjointe au maire koku ma sha Allah kon tay sama émission débbo galé tay ala dawmi na lu béré béré deuxième partie bi nak dañuy daal di dugg sé nak nga xamantene ni bobu mom dañ nan moy yeungal lu beure beuri lek lek nak ci ménage yi ndax dina am goor ñu comprendre dina am ñu dul comprendre muy jigen ak ci bureau bi jigen ci war wa ak jigen ak kër gi jigen ak sey bi ak alaaji be xalé yi yaay boy tay lool nuko mu jigen ñi dundé yeen ñi nga xamné yeen ci bureau yi ma sha Allah di delsi ci kër gi wara xol njabort yi wara kipi taaj wara tek li yeufu sénégalais liñ nane sey dal ci ñun ci sénégal nuñ ko wara dundé ya boy merci beaucoup donc lolu mom jigen mom mën nañ wax yalla moko tawaxé nonu ak responsabilité toujours jigen yow ya wara nek ci kër bo jang ya wara dem liggéey ci bureau wala nga créer sa emploi bokko nga nek entrepreneur mais comme nimu ko waxé toujours jigen il faut que nous sept toujours lu muy def donc bo nekké ci yoon bobu donc compréhension bi il faut que sa jëkkeur mën la comprendre lolu ben sa goro mën la comprendre ndax kër yi légui jëkkeur yi amna goro yi amna mais jëkkeur yi tamit amna ci lañu bok donc kër lolu yépp ñoko wër boy liggéey il faut que nga sépp
naka ngay doxale sa kër entretien bi nu mu war a demee ak sa bureau. Mais donte naka nga ministre wala ak place boo munta am kër kër d'accord am na loo xam ne daf la war toppatoo sa njaboot toppatoo sa borom kër loolu daf la war donc looy liggéey liggéey loolu mënul génn sa bopp moo tax ñuy wax tout le temps jigéen day jël moromu jigéenam bu koy liggéeyal si kër ñuy wax mbinaam que moi j'ai toujours refusé ma nang xëy na sa morom jigéen day ñëw dimbali la li ngay yoree sa kër seet moom tamit naka lay daan dooleem ci nu mu munee pour nga fay ko fendumaa moom tam mu mun a def soxla dëgg la donc jigéen si biir këram compréhension moo ko war a dox macha allah fokk nga am jëkkër boo xam ne da lay comprendre xam ne yow da ngay dem wuti comme Adja ni mu ko waxee yéen ñëpp ngeen ñëw bokk ko dëgg la ressource am na kër ga mais boo amee ressource additionnelle li ngay yokk pour kër gi mun a naat loolu moom kenn du ko bañ macha allah tout le temps man bu may wax si wàllu boobu rek damay lancé appel moo tax chaque fois bu ñuy def formation damay wax bu ñuy formé bu ñuy dee di sensibiliser jigéen ñi rek ci seen droit booy sensibiliser wool jigéen mais wool góor tamit surtout wool borom këram këram wool personne ressource surtout parce que jigéen a beau sensibiliser bu demee këram bu ko jëkkër ji mayul tamit yenn yi du dem donc liggéey boo buggee mu jëm si kanam ñoom ñaar yi yëpp woo leen nga sensibiliser bu boobaa dina mën a dem jëkkëram dina ko mën a accompagner dama koy wax si benn exemple si phare ci projet phare bi CCF moo amoon seen plaidoyer pour jigéen yi mën a am suuf 5 hectares donc buñ ko defee buñ demee si àll ba jigéen yi yëpp y avait un GIE de 80 femmes bu ñu waxee rek ñu ne ñoom ñëpp seen jëkkër yi ñoo leen di abal seen jëkkër ñoo leen di abal suuf bu ñu béyee bu récolte bi ñëwee ñu bokk ko ñu wax ak maire ak préfet ba ñuy jox GIE boobu 5 hectares léegi ñu doon dox woo seen jëkkër ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom mais buñ demee woo jëkkër yi waxtaan ak ñoom woon leen récolte bi buñ ko séddalee ak jigéen jigéen yi seen xaalis si kër gi lay dem mais seen jëkkër buñu amee xaalis ñoom lan la ñu xalaat takki jabar waaw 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 takki jabar kese bu ñu waxtaanee waxtaan ak ñoom on a trouvé une dizaine d'hommes ñi nga xam ne ci seen suuf yi ñu am ñu jël 2 hectares may ko seen jabar bind ko may leen macha allah donc xam nga boo sensibiliser góor rek ci li nga xam ne moom la njaboot bi war a jël si kanam dina ci farlu te dina mën a am kaddu boo xam ne moom ak jabaram dinañ ci mën a ànd ba njaboot bi mën a jëm si kanam ah macha allah donc comportement kër ga du jigéen rek la ñu mën a fokk góor ak jigéen yi bokk ko yore kër gi pour que vraiment kër gi mën a naat macha allah li nga wax am na solo soo ko déggee mooy réeróo amul ñàkk waxtaan rek ay am saa su ne foofu nag su ma ñëwee dama naan Fatou Cheikh yow xam nga jeune nga macha allah xëy na làqagoo borom kër waaye tey ak sa liggéey tey boo ko làqoon tey noo ko xalaatee dund ba di ko xelal jeunesse bi. daal bu baax maa ngi lay remercier situation bi. peut être comme ñu ko mën a waxee sànq rek góor ñi ñoo mën a jàpp ñoo war a mën a jàppale jigéen bi. parce que liggéey boo mën a gis da ko war a mën a ànd ak xeetu daal. parce que comme li nga wax amatuma boo am nañu ma bokk ak place boo xam ne am nañu borom kër. dëgg la fi am nawet bi année passée. daal suñu benn moyen classe boo xam ne. elle est mariée ba am benn doom. mais imaginé jour et semaine dafa obligé génn. parce que fi ñu doon sa rome doon naam. ndeysaan dafa obligé génn doon màmpal doom bi. dama ko fàttee suñu benn madame dañu amul ci ay semaine mais dafa génn di ko naam xam naa dafa def ay 10 ou 15 bu ñu madame dafa ko dugg. madame la jigéen te j' en suis sûre peut être n' importe quoi. wallaay dina ko accepté. mais nag kooku nekk jigéen xamul jigéen di dund mu ñëw mu ne ko dund responsable bi wax ak moom mu ne ko dafa demoon nàmpale doom mu ne ko moom mu ne ko ci loolu. kooku loolu la obligé exemple loolu la ko defoon mais par chance exemple par UL la woon ndax ko mujjee valider parce que amoon na benn matière bu ko doon comprendre. ndeysaan mais genre situation bi mu ngi koy dund. dèjà da ngay wax comme ñu koy souligné da ngay dem. say si kër sa jëkkër bu la la comprendre mais sa borom. moom mun naan pour la muy liggéey. yàlla du la yàlla nag nga am ay buntu tuuti bettal. ñoom jànguñu. ñoom ñu préfère opté pour faire au voyage parce que comme ñu foog. nga bañ a jàngu mais mun nga liggéey. mais ñu bëggee dañoo bëgg toog. léegi yow bu nekkee nag da ngay jàng pour liggéey parce que man bu ma juddoo ba léegi sama bàq di ma fay may jàng wala sama diplôme. góor moo tax may toog si kër. naan damay def bànneex wala bànneex.
lu ma war naa ko def. Mais su ma waree liggéey damay liggéey. Léegi nag de ce fait nag ma war a mun koo roy wala jëkkee ma war a mun a jàppale parce que ñëpp ay jigéen la. War a bàyyi ngeen liggéey mais quand à nga ne sa jaan ñoo resoo doo diw lu des c' est pas normal war a mun bunta boog pour muy dem. Dañuy def ba di la obligé ngay doo. Boo bëggee jël jànk bi nga jàpp ko leen doo. Dañ lay rendre la vie difficile. Barki démb demoon naa benn mission côté Kolda. Démb la ñu gis nii. Benn ngaa lay dem. Am na benn dame fay nekk directeur de rajo. Ma res directeur des programmes rajo Bakar. Jour bi ba ñuy expliquer suñu projet baax. Mu ne jigéen ñoom foofu dañuy am jafe-jafe pour am suuf. Nee na ñuy distribuer suuf si dañuy jox góor ñi ba pare. Waaw bu desee. Xam nga jigéen ak jàppalal rek bu ñu ko joxee suuf ak lu mu même bu nekk toll pas fait dinañ def de telle sorte que kii bi tool bi naan. ndeysaan ça nee na bu ñu bayee ma xool ne su tool boobu naan na ak ñu proche bi ñuy ñëw góor ñi dañuy jëlaat tool boobu. nangu waat ko donc waat ko nee bu ñuy récolter sax jigéen dañu jugee récolter bii ku ñëw à chaque fois danañ def dañuy jigéen nag moo ko war gérer kër ga. Gérer xale yi léegi nag bu lépp jaaree yoon ñu soog a jublu si jigéen ñi. waaw moo tax jigéen ñi. bëgg nañ dem. mais amuñu mooy te amuñu ko leen jàppale. dëgg la góor ñi rek ñoo war a jàppale parce que ñoom ñooy suñuy borom kër ñoom ñooy suñuy papa ñoom ñooy suñuy jàmm. suñu jàppale parce que ñun ñu am yóbbuñu ko si àll si kër gi lañ koy leer na. da ngay gis jigéen bu dem sax jënd ji kori bu ñu la ngay xalaat teel bu ko bëggee de ak. teggal ko ginaar. wallaahi góor bu amee la lay xalaat. xalaat takk jabar. takk jabar dafa leer. wallaahi dëgg la. wallaahi nag bu ñu war a jàppale jigéen jigéen lu ñu am rek ñoom lañ koy indil. macha allah. lu ñu am ñun ñoom lañ koy indil. ndax ñoom ñoo ñuy tax ñuy dem ci daal. wallaahi leer la. yàlla baax. macha allah macha allah. waa gis nga kon nag gis nga directrice question bi day ñëw ci yow yow moom macha allah ku la ko ku la laaj tey noo koy dundee ca kër ga ah teg ci si laa mi nga xamante ne nii moos bébé bi lañ ko tuddee tey dañ naan yow buñ la ci laajee di nga ci mën a wax lu bëri macha allah nag ndax da ngay gàddu sa peñe di dem macha allah loolu leer na ma. waaw ñu ngi jëm rek. macha allah parce que xam nga soo juddoo fekk sa yaay li sëy. xamee woo ko lu dul sëy. te moom tamit mu nekk woon fonctionnaire di allié des deux. te mosul xaddi benn yoon. te mosoo ko gis mu def leneen benn yoon. donc tu te dis que yow tamit bés booy sëy. même boo fekkee ne da nga nekk ci liggéey bu compliqué parce que ñëpp xam nañ ne journalisme amul sax benn marche. ah amul ko de. amul guddi amul bëccëg. donc fii sax à Atamba je peux dire que xaw na tamit tuuti mise à part le fait que ñu doon installé entreprise bi tegaat lépp ci raay bi commencé. liggéey tout ça. xawoon na compliqué mais à Dakar c' est pire. je me souviens que. ba ma ëmbee sama taw bi rek. dem naa reportage ba quatrième mois de grossesse. yoo xamante ne damay dem un peu partout Sénégal. dama doon mëtt bu sax sama belle famille que j' étais en état. parce que comme taw la woon amoon bi. mu ne pas le choix parce que sama belle famille bu ñu ko yëgoon xëy na. ah doo ñu am lu ñu wax. wala am lu ñu def. non puisque mon mari n' était pas là. c' est pour vous dire tout simplement que c' est compliqué et très difficile. donc j' ai eu à le vivre. mën naa ci raconter lu bëri mais comme ci télé lañ ne. xama rek mooy loolu. waaye man moom gis naa ci sama bopp bu baax. le ménage et le travail. gis naa ci sama bopp bu baax c' est très très très. directrice yëkkati sa micro tuuti. très très compliqué. mais sant yàlla rek. ba nga xamante ne am nga jëkkër bu compréhensif. ça c' est vrai. parce que comme la dit maman waxaat encore sama sister bi waxaat ko faar. l' essentiel c' est d' avoir un mari compréhensif. surtout. boo xamante ne da lay comprendre ba pare ci pour waaw. parce que am na yenn liggéey yoo xamante ne. du góor ñëpp koy nangu. wallaay dëgg la. du góor ñëpp koy nangu je parle en connaissance de cause ba pare samay collaborateur ñu ngi nii. dañ may témoigné léegi léegi am na ci kenn ku ma interpellé ne ma madame ci suba ba léegi maa ngi liggéey te suba tam journée bi ma war a liggéey il faut nga wol ma sama yaay. ndeysaan. te pourtant elle est pas encore mariée. ndeysaan. donc de pour te dire que loolu yëpp day nekk ci xel. imaginaire bu fekkoon jëkkër la. ak jëkkër bu comprendre. donc yàlla nañu yàlla may. jëkkër bu ñu comprendre. allahumma amiin. parce que boo gisee lii yëpp ñu mën ko rek. looloo tax. ma siy profité ci occasion man di rendre hommage sama bos. macha allah parce que wax dëgg fa yàlla instant bii may wax ak yow mooy nunu ba defal. moom. mooy nag xale yi. amul souci boobu. amul souci boobu daf ma naan vas-y tranquille. man Josia. moom tamit su waree dem mission man tamit ma jéem a xool nu may arrangé. Josia sa liggéey macha allah donc loolu yëpp. bis communication la. ba pare loolu yëpp tamit. compréhension la mais tamit benn phénomène la tamit mooy éducation. surtout. parce que j' ai l' habitude de le dire ñun yaa yu jeunes yi. ñu ñoo war a commencé dèjà présent. di yar suñuy doom yu góor. ci ñuy comprendre seen i jabar. waaw parce que nous sommes dans une société. machiste.
Sénégal lañu nekk, fi ngor ñu ñoy jité ñoy diriger ñu top ci ginnaw. Dëgg la dé. On peut rien y faire. On a beau crier, parité, mënu ci dara culture. Non lañu moñalé, non lañu magalé, moy donc on doit s'adapter à cela. Mais légui ñun yaay yi nga xamantene on nous appelle les mamans modernes. Peut-être ñun ñoo ngi di liggéey di dem di ñëw. Ñun ñoo wara yarlo suñu doom yu goor yi parce que dañuy sét né société sénégalaise digeen rek lañu yar. Lay dëgg la. Digeen lañu yar yenn yi bo démé sey na nga mëj. Bo démé sey na nga tok, bo démé def di na nga def. Mais goor gi tamit yoon la à bas âge dès l'âge de 7 ans ngay discuter ak mom. Del yërëm sa jabar, del def di def la. Wala nga ne ko sax fompal ménageal mu yakul dara lay xam nga defal lo wala dimbalal mama ci ménage bi dimbalal mama ci raxas bo dimbalal mama ci cuisine bi lolou yakul dara mais soko yare non su magge dina comprendre jabaram dina ko jappale ci côté bob su su boba bu jabaram di liggey du am problème tan moy tey xalé tan momay togal tan momay falé ki lutax waccul heure bi lutax deful ni lutax deful man la plupart nak jalouse mo len ci pousser du koy def man confiance en soi ah ça c'est vrai on confiance ni bopam ba fi da ngay tite Ça y est, un problème. Inch'Allah. J'ai eu une copine qui elle a dû quitter le journalisme d'abord. Parce que la période pour nous, période 2012, il y avait une campagne électorale, nous avons appelé à la fin. Parce qu'on travaillait au point du jour, et le point du jour appartenait à Maître Ablara. Donc, il faut que nous devions nous on tournait un peu partout. Je suis sous-région de FEP, mais son mari n'a pas pu supporter. Il dit qu'il y a un problème, il dit. Sa mère, moi, on est carrément, elle a baillé l'idée, elle est toxique. Holali. Elle était obligée de le faire. Oh. Ba légui ni. Donc top elle a pas eu le choix. Et pourtant, bayélo nañ ko ligéyam 3 ans après j'ai appris qu'elle a divorcé. Holal bi perte. Bo diko bayélo ligéyam téréwul ba nako ba ba joté. Pourtant mom bayiwona lu ko du non cher pour combler. Donc il faut juste se comprendre et discuter. Ba paré comme limay wax rek ñu éduquer ñun nañ téré yar suñu doom ci lolu. Yermande digeet ay yow fo nga ne fimne bo doye won sa dom ju gor nan kon defal ni kenn ko fay rombu suba mu dem école nan ki gor digeen la société bi mo koy top ñu koy ñaawale xalé yi la mentalité commence un peu à changer lolu mën na ne mën na ne man j'ai des frères yo xamantene ñun lamuñu dara ci côté ma sha Allah ma sha Allah dañuy ménage dañuy dimbalé sen yaay ci lepp mais lolu moy fi nit donc lolu nonu ñom lolu do fi diko problème parce que c'est dans la tête quoi au fait mais machallah man amna ci machallah machallah éducation la rek xawla lolu lañuy commencer am yermande sen bir xol magalé ko buñ amé jabar dou la tindir problème machallah donc éduquons nos garçons machallah machallah non man mi amna ci ñaari dom ku ci melni abdou gueye ak fodi silla ñoñ dañuy balé dañuy fobéré dañuy deur pat bi wax deug yalla machallah ya boy yow fofu bu mala ko waxé machallah xamna né mom sama yaay mom man xamna ci lu beure ndax ma ak mom dund nañ ko ci tayere bi sama yaay da koy bañ ba téléphone sax lég lég du ko wuyu ya we tay ma ng lay wax né may la lég lég def nañ formation bo xamné mom day daw dog lo né na la xolal ma ak mom dund nañ ko def nañ formation bo xamné ni mom da dal dawé coupentum di daw man xamna sama yaay bobu waye waxuma dara dama def mat rek Mais il est temps de déconstruire l'or, construire une communauté yo xamné les garçons travaillent en même temps que les filles. Tay suñu tégon fi ben page tégal fi jigen ben tégal fi goor ben page ñu de 7h à 18h lan ngay def ku goor gi bind ku ni gi bind xam nga ku goor gi demé aw dina bi bam fess ja wal ba ci fa Allah deug la jang ñew xat ci ki at jeex Allah digeen dina def ben tourné wat wallahi deug la son def ben test bobu ma sha Allah biñu defé test bobu ñu xol ah ñu ko de jigeen sonna
Donc, kër, yow yaa koy planifier, yaa koy defar. De telle sorte que soo absenté, tu es présent. Maman, yëkkati sa micro. Soo absenté, tu es présent. Maanaam nekkoo fi, mais defar nga sa absence ba. Rëpp rafet. Ba boo nekkul foofu sax, dañ koy def. Dëgg la. Mooy lan? Góor gi su waree def nii, jigéen gi war a def. Man yàlla daf ma may chance, peut être dama doomi góor laa def. Macha allah. Mais man góor day raxas. Day fobeere day def lépp. Ah waaw macha allah. Wax comme di leen ne ay góor yi ñoom loolu dérangé wu leen. Très bien. Te preuve baa ngi ni fu ñu dem tey. Mu la nekk. Ñu nekk ak seen morom. Ñoom ñooy toog. Macha allah. Ñoom ñooy toog ba sama caa yu bari dégg la fa toog mu ne moom man maa ngi dosé gars yi. Su ma neexee heure bu neex laay togg. Très bien. Heure bu neex laa lay mu tegal parce que ñoom mënuñu sax def omelette. Xool na lii rek. Mu ne sama beneen xarit da doon def omelette mu def ci. Wax day tasaaroo tegal ma wala bi ñuy def lisaan pour te dire que gis nga éducation bi la ñu war a changé ñu delluwaat c'est vrai c'est pas du dara daal mais xale bu góor ni nga koy yaree noonu nga war a yaree jigéen ñu def leen ñoom ñëpp au même parce que soo déggee ñuy wax genre masculinité politique bi loolu ñu bëgg ñëpp daal ñu yem bu ko def day am jàpp te nga nekk di liggéey sa liggéey nga nekk ci kër. Donc yow yaa seet sa planification nga planifié nga xam ne lii nga war a def heure bii nga war a def heure bii nga soo ko defee bu nga génn nga dem nga ñëw. Waaye nag boole ci ay fay daw. Yow ñuy def ko def. Ci kër gi ma am malade. Lay métti woon na ci yow. Am beneen xale di def examen. Damay xëy dem. Su ñu demee foofu dama fay bàyyi nu. Ba pare. Ba teg man xale yu góor soo leen ñëwee rek soo leen ngeen yàq. Wallaahi. Ngeen dindi seen papa def. Ta la photo bi. Loolu ñoo ko dund. May def noonu. Donc sama gêné pas. C' est parce que. Yàlla may na ma ñaari loxo mais may na ma téeméeri loxo tamit ci biir. Yooyu téeméeri loxo daal laay mettre en action. macha allah. Vraiment sama kër mu nekk lu ma planifié rek dinaa ko exécuté. macha allah. Te di wax. Kër. Foofu am benn communication. Boo xoolee. Góor yëpp a fi. Góor yëpp a fi. Góor bu sañoon. Jabaram bu jógee kër ga dem liggéey. Dëgg la. Bu sañoon su demee bu ñëwee day fekkaat jabar yi ci biir kër. Mais situation oblige. Wallaay ñu liggéey. Wallaay dëgg la. Jàng école. Ba nga pare nga am kii donc war a toog. Lay dëgg la. Man su ma gisee jigéen boo xam ne toog na jëkkëram mun a nag toog dëgg la jigéen góor moo ñuy rim. Da nga war a toog mais yow yaay seet ban démarche ban négociation ngay def. Ba sa jëkkër bàyyi la nga dem nga liggéey. Dëgg la. Communication la rek. Kese. Communication. Nga respecté tamit li la war ci kër gi. Nga xam ne lii war nga ko def nga def ko ba mu jeex. Nga génn nga dem. Bu ko defee man soo tukkee. Tukkiwoo yow yaa ngi ci kër. wallaay dëgg la. Li nga war a def mu ngi ci kër. macha allah. donc góor moo war a jàppale jigéen. Te waruñu toog ñu ne man mënuma def nii. Góor moo war a mën a def. macha allah. lu góor mën a def. jigéen mun na ko. macha allah. gis nañu fii ay femmes pilotes. gis nañu fii ay femmes ingénieurs. gis nañu fii ay femmes yoo xam ne dañuy dawal ay tracteurs yi. waaw macha allah. donc pour te dire que rek. égalité c' est pas force bi nii. c' est ci xel bi la ak ci jëfin. macha allah. donc pour te dire que rek war nañu comprendre vraiment ñu xam ne ñu nekk ñu fi pour di xeex góor yi pour ne dañuy dem ci moro. xam nañu góor toujours. ba àdduna du jeex. moom kàddo. mais nag il faut ñu may ñu chance. macha ñu développé suñu initiative. ñu wane suñu bopp ñu xam ne vraiment jigéen mooy colonne vertébrale société su doxul rek day tëng. très bien macha allah sama yaay macha allah li nga wax am na solo. mbokku internet Weli TV Dembo Galle ñu ngi ci biir Dembo Galle lañ nekkoon tey nekkoon doon wax ci jigéen ak entrepreneuriat di wax ci jigéen ci biir kër gi jigéen ci bureau bi jigéen ci waañ wi jigéen ca waar wa di dem ba ginnaaw gouvernance sama yaay yooyu nekk ca jardin ba Mère Yacine Seck lay jox nuyoo bi ne ko na ko séddale ñëpp bu mu bàyyi kenn ndax ay jàmbaar lañ jigéen ñu mën góor di dugg see nag ba nga xamante ne dugg naa ci biir Tambacounda ak li ko wër groupement femme yi du ma bàyyi kenn. kon dama naan sama yaay yow dama lay wax looy tàggatoo ndax tey Dembo Galle kontaan noon na lool dalal ci biir kër gi. waaw ñun ñoo la gën a kontaan ñu remercié ñi ma bokkalal plaatu bi di souhaité vraiment 8 mars bu baax jigéen ñi yëpp parce que comme ni ma ko waxee. toog nañ 2 ans defuñu 8 mars. donc vraiment ñu sant yàlla ba nga xam ne cette année. ñu ngi bëgg a ñëw fêté encore. incha allah. di leen encouragé surtout li ma fi gis moom laa bëgg a encouragé. parce que. ay xale rek laa fi gis moyen de 35 ans ñu ngi liggéey daan seen doole. ñu ngi ñaan yàlla. vraiment télévision bi rajo bi gën a jëm si kanam. amiin.
boy Diallo yalla gën ko jox doole amen amen vraiment ci liguey bi mo gëna jëm comme ni ma ko waxé rek bëgg na tok que ça soit à Tamba ou quelque part ma tok rek inshallah bi TV canal ci bir bëgge bi tawo inshallah inshallah ci lancer appel jigenu Tambay vraiment ñu jambar lañu moyen mo leen manki mais bu ñu tok xaar moyen nañu jog liguey comme niñ koy défé avec yaangi fi calebasse yaangi fi vraiment initiative yi bari nañ nañ jog liguey pour ñu mëna vraiment défar suñu dëkk profito aussi lolu di nuyu équipe municipale bi yépp nuyu population bi vraiment lolu la amon lu may wax nuyu suñu plateforme des femmes pour le mars Mhm. Ma ngi gërëm ya boy contane na lu bëré bëré. Dama naan Fatou Cheikh Ndiaye ma sha Allah. Yëkëtil voix bi touti. Merci. Oui, ça va. Amen, amen. Amen. Di togal papa ginar inshallah développer inshallah jere jeuf contane na ndjay jata setoub la dior ma dadi tourna rek ñew ci sama directrice ne ko fadiga loy tagato fatou jaxate wow ah di remercier population tamba kouay di len remercier ki acceptation bi accepté bi parce que wéli ñom ñu ko ko adopté que ça soit la radio que ça soit la télé wala presse en ligne bi ñepp ko adopté wéli un an rek la amako machallah tamba fal dawi c'est vrai que suñu liggéey ak suñu professionnalisme may no mais dama ñom ñoo adopté wallahi deug la suñu newon sim tamit suñu ci ñam donc di len remercier ñom ñepp ñom ñep ay célibataire lañ nak il faut waaw il faut nga def ci ñaan benn daal mo fi joggé pour mois bu le passé ndaysan non day ñew day ñew day ñew inshallah ndax après 8 mars bi tam ñu fété fi mariage waaw mo meuna def sama musseur 2 mètres voilà
Donc c'était ça, de nous souhaiter ñom ñep bonne fête parce que sama équipe lañ té ñom la am, ñom la fi nek, donc il fallait que j'en profite. Même bu dé lim bi guddu na metti na, il fallait que ñu def. Ñu wax tamit ñen xaar yu yenen plateau spécialement inshallah parce que buñ fi paré paré buñ fi famille. L'année dernière on a eu à faire des films. Tata Adjar bi sax ci la bokkon. Donc cette année ay plateau lañ jëf ak même documentaire spécialement sur le film tamit bo xamné on a tourné à Kédougou et Saraya, tourné à Fitamé à Tamba avec les femmes du jardin. Donc, nous sommes venus à Kédougou. C'est un bon, nous allons encore une fois, mais nous sommes venus à Kédougou. Ba ko benen yow inshallah yow machallah fuma la soxla da ngay ñew ndax ñena len deb ba galé la yow ya boy mama adja vraiment limay tejé di len remercier jerejeuf mais yex na ñew ci émission wa gis nga deb ba galé moko yor moko yor vraiment di len féliciter ci initiative bi parce que yéne ngi développer fi ay thème yu am solo lo xamné vraiment ay thème yo xamné c'est éducatif vraiment té di len féliciter di jaajeufal di len ñaanal nak ay xalé ngeen ngeen egg fi ngeen jëm yalla defal len jam amin ñu amul won jëkkeur ñu am jëkkeur amin way ñam jabar yeen ci kenn waaw waaw amin salivateur yi tak di len ñaanal vraiment jam di féliciter sen DG bi vraiment il est vraiment yalla nako yalla defal jam amin amin mu tollu yalla nako yalla defal jam amin amin mu yoru yalla nako yalla defal amin amin su amé rek dina bax wallahi deug la déjà pa yi mu def wallahi deug la xolé ani yi passé ani inshallah deug la inshallah wallahi deug la ni comme ko tuté ko lo waxé ni ya gas inshallah ya gas ah inshallah waaw madame la fuñ ko jité rek wallahi xel day dal ma sha Allah vraiment elle partage elle partage puis da fay xelal te tamit vraiment elle est disponible boko wo rek vraiment bu ñew wallahi fekke guddi elle est disponible wallahi donc à travers fi di nuyu présidente comité consultatif de la femme moy madame Tra Abi Coulibaly vraiment ci engagement di nuyu ci réseau bi ma bokk ci Siri moy madame Oumi Ngom ma sha Allah mama Oumi vraiment mama Oumi ngeen fay wax man sama rak la ndeysaan vraiment di ko féliciter mom tam di souhaiter bonne fête du 8 mars à toutes les femmes ma sha Allah vraiment à toutes les femmes merci surtout di ñu élire ren moy mairie bi moy conseil départemental day am lu mu passé ni waaw il faut que ñu wax ci lool inshallah vraiment jeexna vraiment merci encore vraiment kontan na mo kontan na bu baakha baakha ba waxtan bi machallah neexon na lol ba beuguma won sax mu dag ndax buy tog ak sa kilifa te kilifa xel may match lu bax dang ci deglu sa su ne muy wax nga ci jange te lolou la am tay ci sama plateau tog ak sama mama mi nga xamne mom li nga wax ci mom dama koy sédé ndax kérok buma ko tonto gisé présenter batay bayiwut formation bu am xëc ci sama loxo ne ma kay entrepreneuriat bi dang ci wara dem bu bax ndax da nga gëm sa bop te mu ngi ñuy tok duma bayyi kon mama ba umu kon tay xam nga ñu takal la ben ndombo tank man mi sama jëm ju tuti ji ma wola ne yaay soxla na la nga dem lolu du dara fu heure bo ma soxla damay jog ma jaaré ko nak ci sama ma ba koku duma tok fi bo jog te duma ko gëreum ndax ma sha Allah nak mom tamit kérok bamu jappé gis ma ba légui bayiwul ni boy jallo def rek la def bo waxé mu ne gëm sa bop lolu la may wowe té aduna bi dañ né bo amé mak ñu bax da ngay top seen ginnaw ndax bula yax di jam ñom ñolo ko mëna sékkil té it ma sha Allah dañuy mak yu bax ci man don di jaay don papa don lepp ci man kon dama lay gëreum sa suné gisé ma bo ndax Fatou mi ma bokal plateau bi tok tay moma ko indil té Fatou fi mu jaaram wax ko ci télé xalé diko dégg jigéen ñi amul jëkkeur diko gis daf may neex lool kon ma ngi wax jërëjëf gisé ma bo contant na lu béré béré ci yow Fatou contant na ci yow ci ñew bi ma ñew wiisi di wax sama directrice tam yombu ton ndax weekend la té xamna la bu baaxa baaxa ba waye du téré mala buddina la ñëwal ma sha Allah di wax ci la nak né ko mom bayyi mew mi yalla na lek ci bu baaxa baax ci katanu yalla mama adja lima wax ci mom rek dama né wax lu baax ci kilifa du tax muku nga wacc yoon da ngay gëna am ñaan ndax suñu borom malay dello lepp te dafa am lu mu def ci man te sama mam da daan wax ne ki la jangal koko la gën ndax bo mëne da ngay demal sa bop
kon nak damay wax jeureujeuf tay ñima dajale ci plateau bi dañoo nek ci man ñu soré soré sero Tambacounda nak lay wax ak liko wër ñu gi nuyu ñep jayna ba fatéwumako tay jigen ñe fi tok de technicien yi damay lim Khadija lay nuyu di nuyu jayna ba mu ci technique bi goor ñi ci dess nak yeentam mang leen koy tassaré seddo leen ko giiro leen ko ndax dañ né 8 mars lañ wax té jigen ñi ñoo momé ku ñu tibul may do am kon nak ñi ngi gëreem ñi ngi sante di leen wax né Debbo Galle mu ngi ñëwaat dans 15 jours ci yenen émission yenen façon yenen fm Debbo Galle ci Weli TV lañ wax ala acc job rek coupé